Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mbokk yi dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen dindi l'information yi à temps réel ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi dooree ko coowal kookee nga xam ne moo di Nabou Leye jàpp ca ko nga xam ne moo di Aziz Dabala temps yëpp ñu ngay waxtaanee ca libération boobee nga xam ne war nañ ko amal gannaaw ba test ADN ba génnee ak léegi taxaw seetlu ci mbiri kookee nga xamante ne moo di Aziz Dabala moom Aziz Dabala comme fàttali ñu ngi ko rey ci biir ab appartement mu nekkoon nag ak li nga xamante ne moom moo di beneen ab xale bu góor ñoom ñaan ñëpp la ñu boole woon daal di rey ñoom ñaan ñooñu nga xam ne nag gannaaw seen génnuk àdduna ak léegi mu ngi bëgg a def ay at seen ab dossier wa ngay wéy waaye tam seen dossier di law ba fii ñu toll moom moomee nga xamante ne moo di Nabou Leye nekk nit ku ràññeeku loolu ci réseau yi moom daal di nañu koy tegoon loxo ngir loolee nga xam ne moom moo di complicité ci meurtre kookee nga xam ne moo di Aziz Dabala justice pour Aziz Dabala moom la ñëpp doon ñaan gannaaw ba ñu ko njëkkee teg loxo moom Nabou Leye dañu koo daal di bàyyi woon mu daal di delluwaat ci ak njabootam mu am la nga xam moo di liberté provisoire ba nga xam ne amaloon na ko moom Nabou Leye ca la coow li daal di bare loolu ñu baree bari jàpp ni moom Nabou Leye kenn waru ko bàyyi benn yoon mu daal di génn waaye tam mu nekk ca la nga xamante ne moo di ci ruelle yi di dox moom Nabou Leye nag ñu daal di koy tegaat loxo ci fan yee ñu génn gannaaw loolu nag daal di nay def la nga xam ne moo di test ADN ba test ADN ba génnee nag la nga xamante ne moom la test ba génne mooy moom Nabou laalu takkewul ci lu ni mel doy na waar ba yegg ca lool ca kaaw ki nga xamante ne moo di Aziz Dabala ak Nabou Leye sénégalais yu baree bari nag ñu nga toog di xaar mbir yooyu fan la nar a mujjee ndax itam gannaaw kookee nga xam ne moo di Aziz Dabala ba mu génnee àdduna ak léegi ña nga xam ne daal te nañ laale ci bile mbir ba tax na ñoom ñëpp daal nañ leen di convoqué waaye ñenn ñi enquête ba doon wëy ca moom Nabou Leye moomee nga xamante ne mu nga woon ca camp pénal sénégalais yu baree bari nag ñu ngay ñaan mu daal di am la nga xam ne moo di liberté gannaaw loolee nga xam ne moo di tasee ba mu génnee te la sénégalais yu baree bari doon ñaan la nga xam ne moo di liberté kookee nga xamante ne moo di Nabou Leye kaa bi daal daas na ba yegg ca lool doy na waar daal ginnaaw loolee nga xamante ni daal moom moo di génnuk àdduna Aziz Dabala moom ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi ñëw ci kaaw ki nga xam ne moo di Boury Bathily ak ka nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 seen ab sëy yàgg na yàggaay boo xam ne sénégalais yu bare bari daal lu leen naqari rek lañ ca daal di am ndax fan yi ñu génn gannaaw violence nga xam ne nemeeku nañ ko ci boobu lay sëy moom moomee nga xam ne moo di Balla Gaye 2 sénégalais yu bare bari waaye itam jigéen yu bare bari dañoo takku ba dëgër ngir janoo ak moom daal ni ko non violence moom la ñu woote ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 itam gannaaw ba sëy boobee nga xamante ne moom lay doxal ci digganteem ak Boury Bathily mu nga toll ci 15 ans maanaam fukki at ak juróom ñoom ñaar ñu ngi sëy bu bëri coow sëy bu bëri bruit la ba tax na sénégalais yu bare bari daal kaddu yañ ca am ngir yëkkati ko mooy bu fekkee ni dañuy sëy ñu sëy te xool seen njaboot gi bu fekkee sëy ñu tam ñu seet nu ñuy def ndax itam guddi yu ñu toll lii nga xam ne moom mooy xew ci réseau yi nekkul loo xamante ne daal dinay dal xel ndax live ba nga xam ne moom Boury Bathily daal dina koy taal ginnaaw ba 2 heures du matin jotee woon ak tey sénégalais yëpp a nga ca doon yéey yaab ñu demaat ak yéen ci coowal immigration clandestin bi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal ci noonee la ñuy desandi gannaaw lu toll 115 migrants yoo xamante ne wutali woon nañ li nga xam ne moo di ak gaal soow wutali fa nga xamante ne moo di ca sow jant doy na waar ba yegg ca lool gannaaw lu toll ci 191 sénégalais ñoo bokkoon ci yooyu la gaal ngir dem wuti la nga xam ne moom moo di réewum tugal ya ñi nga xam ne ay gambien lañ toll nañ ci 123 waaye tam am na ay maliens yoo xamante ne ay jigéen ñoo xam ne daal dañoo bàyyeekoo ca diwaanu Mali ngir ñëw dem fa nga xamante ne moo ca Barça wala Barsaq doy na waar ba yegg ca loolee nga xamante ne moo di coowal immigration clandestin yi lu toll ci 315 passagers yoo xam ne yëg nañ ca gaal googu ba daal di fees dell ngir wutali woon fa nga xamante ne moo di ca réewum tugal ya maanaam daal dañ doon tukki demoon nañ nag ba yegg fa nga xam ne moo di Mauritanie doy na waar ba yegg ca lool gannaaw bañ leen wàññee ñoom ñooñee nga xamante ñoo nekkoon ay góor ak ay jigéen yoo xam ne dañoo soowoon wutali la nga xamante ne moom moo di ca réewum tugal ya doy na waar daal ci gaal yi nga xamante ne ñu ngay soowaat wutali la nga xamante ne moo di ca immigration ba ak itam fi réew mi toll sénégalais yu bare bari yaakaaroon nañ ni en 2026 loolee nga xamante ne moo di immigration clandestin daana jóge ci réewum Sénégal waaye tam dana fi wàññeeku looloo nekkoon li nga xam ne moom la sénégalais yu bare bari doon xeex waaye tam moo nekkoon li nga xamante ni foogoon nañ ni dina wàññeeku waaye guddi ñu toll mel na ni xale yi dañoo rakkaajuwaat lool ci jël la nga xamante ni moom moo di mënd mi ñoom daal ñu ngay jël ca gaal ya waaye tam buñ cay jël ci ay nombre bu bare bari la ñuy toll ndax itam ci gaal gi nga xamante ni moo mujjee teere sénégalais yi ca nekk toll nañ ci 191 sénégalais allahu akbar ñu nekk ay sénégalais yoo xam ne daal demoon nañ risque ngir daal di dem wutali fa nga xamante ni moo di réewum tugal
nawetu ren ji bokk na ci nawet yi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci diwaanu Ndakaaru Njaay duñu ko fàtte benn yoon gannaaw la nga xam ne moo di ndox mu bari ma nga xam ne daal dinay wàcc ci Ndakaaru Njaay jël jóob gépp foo tourné ci tali yi waaye tam ci koñ-koñaani ndox mi bari lool ba ñu baree bari ca diwaanu Kër Massar Sud am ay jafe-jafe ngir daal di jot ci seeni kër ndox mu bari ba ndox mu bari lool daal la ñu fa daal di nemmeeku foofee nga xamante ni moo di ca Kër Massar Sud waaye tam circulation bu méttee métti moom la jur fa nga xam ne moom moo di ca Ndakaaru Njaay ndax itam xam nañ ñi nga xamante ni ñoo nekk ci corniche bi ak itam ci VDN bi bu xasee ba taw benn partie bi dafay daal di taa ba tax na oto yi dañuy dévier waaye tam ci jafe-jafe yu métti métti la ñuy daal di nekk ci circulation ci diggante ay heures yu baree bari gannaaw bu demee ba taw ba sebet mu métti lool ci Ndakaaru Njaay ndox mu baree bari daal lañu fi daal di nemmeeku ginnaaw ñetti fan yoo xam ne daal taw bi dafa daal di tegloo ba noppi itam daal di ciy jur ab embouteillage bu métti violence bu tar ba nga xam ne nemmeeku nañ ko fa nga xam ne moo di ca diwaanu Kébémer jëm ca la nga xam ne moo di nawetaan ya nga xamante ni daal wax na foofee nga xam ne moo di ca Kébémer bu ñu ca gaawul def ab taxaw seetlu waaye tam wàññi lu ne mel dina tax nga xam ne moo di préfet ba daal di suspendre lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu match moom moomee nga xam ne daal moom moo yor loolee nga xam ne moo di préfecture ba nekk ca diwaanu Kébémer mu ngay xam leen daal match bi ñu génn ci diggante kookee nga xamante ne moo di Liberté ak yoon wi mu nekk match bu méttee métti ñaari ASC yooyu gannaaw ba match ba jàllee daal mënees nañoo jàpp ni violence totale la ñu daal di gis ci bile stade ak itam assurance ba nga xamante ni moom moo fa waroon a am ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca zone 1 ba moom daal doy na waar ba yegg ca lool ca la xewoon foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Kébémer la ñuy desani gannaaw loolee nga xam ne daal moo di match nawetaan ya fay daal di am violence ba nga xam ne nemmeeku nañ fa ba fas yéenee suspendre lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu woowee nga xamante ne moo di wàllum football foofee ca diwaanu Kébémer buñ ca deful ab taxaw seetlu waaye tam bu ñu gaawul lool ci lu ni mel ñu tëjee ko ak ka nga xamante ni moo remplacé ka nga xam ne moo di Pape Thiaw ci équipe nationale bu Sénégal di Patrick nag nekk ki nga xam ne daal mooy yor la nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal am na sénégalais yu bare bari daal ba léegi ñu ngay laajte la nga xam ne moo jëm ci wàllu woom moom Patrick moomee nga xam ne dafa yàgg ci équipe nationale bu Sénégal depuis 1997 ak léegi doy na waar daal gannaaw ba mu nekkee la nga xamante ne moo yor loolee nga xam ne moo di équipe nationale sénégalais yu bare bari nag ñenn ñaa ngi ŋàññi waaye ñenn ñi mel na ni seen xel daal dinay dal ci moom ndax moom moomee nga xam ne moo di Pape Thiaw may dem mu ngay réclamer la nga xam ne moo di xaalis ba ko sénégalais yi daal di yoreel waaye tam la nga xamante ni moom la ko sénégalais yi deseel bu takkoo takk moom Patrick mi nga xamante ne mu ngi fekk xar baax fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay gannaaw ba mu amee nag la nga xamante ni moo di 8 ans ca la demoon wutali fa nga xam ne moo di réewum tugal ya France la daal di màggee moom moomee nga xamante ni moo di Patrick def na France lu toll ci 50 ans maanaam daal tubu daal di taxaw la lool ngir ñëw jàppale ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi ñoo ne la ñu ko mën a jàppee gannaaw loolee nga xamante ni daal moom moo di remplaçant ba mu amal ca ka nga xamante ni moo di Pape Thiaw sénégalais yi nag kenn ku ci nekk ak na nga koy dundee waaye tam kenn ku nekk ak sa xalaat ci lu ni mel wuy di abonné tey liké fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information yi à temps réel n'oublie pas di laal cloche de notification pour toute information di wàcc seeni biiri téléphone. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.